mbokk yi bu ma génnee foofu am na beneen classe boo xamante bi ni nag damay teg 3 rek bàyyi amateurs yi ñu dugalal ma ci kenn dugalal leen ma ko ci commentaire yi. Tony Junior mbokk yi lu ngeen ci wax mbokk yi Talfa lu ngeen ci wax Sako Balde lu ngeen ci wax dolli leen ma fa keneen lu ngeen di xaar lu ngeen di xaar Tony Junior 9 combats 9 victoires Sako Balde 10 combats 2 défaites Dame Sugeere ko daan ak ndigal ku ci des Talfa 5 combats 5 victoires bëre ñaari grand combat moom Talfa mais dolli leen ma fa keneen lu ngeen di xaar lii làmbi kese la boo ko tëggee lutte simple dañuy ñëw lutte avec frappe dañuy ñëw amateurs yi dañuy ñëw diggante Pikine ak Tundu Jandeer ak Cambérène parcelle 1 ba 26 lii lan moo ko dàq mbokk yi lu ngeen ciy xaar mbokk yi yaakaar naa ne tey loolu moo nekkoon jàngat làmb incha allahu rabbi nag dinaa leen andil beneen taxaw seetlu boo xamante bi nii dañuy wax ci caatu yoof bindoon naa ko parce que mbër la boo xamante bi nii daan na ay moroomam yëpp te ba tey làmb mënu koo may sens ba tey làmb mënu koo jox combat jànq d'ailleurs am na combat bu neex digganteem ak Tyson numéro 2 le 19 mars Sidi Jaxate moo ko tëgg muy combat bu baax ci moom nag waaye tamit caatu yoof waaye yoof nañ ko jàppale war naa dépassé fii mbokk yi beneen bi ci topp Jackson moom tamit dinaa ñëw ci moom taxaw seetlu parce que tamit ay victoire am mi ngi bëgg a bëri 13 combats la xale bi am 2 défaites la am kii moo ko daan góor gi étudiant ak kàngam bu Kër Masaar mbooloo li ci des yëpp ay victoire la 11 victoire 2 défaites kooku na ko làmb bàyyi xel am na lu muy bëree nag faay am na ci wala amu ci fi mu ne nii kenn mënu koo xam loo wax ñu ne la booy bi ndaanaan la champion la yàlla na ko yàlla defal jàmm jikkoy sénégalais la bis bu tegle woon 2 défaites ñu ne taay bi matul mbër te taayam bii ci la daan ñëpp dinañ ñëw ci kooku mbokk yi dinañ ñëw ci beneen xale Alioune Seye numéro 2 làmb daf ko bëgg a fàtte te moom Modou Lo ñoom ñoo débuté ndoo te Alioune Seye Baye Fall bi teglewul ay défaites 2 victoires ci la toog lan lay gaay xaar pour jël ko dinañ ñëw ci moom buñ ko toppee day gudd mbokk yi beneen xale 5 mars 2017 la dugg ci làmb ñu naa koy ñaabu ndaw waxan naa ko duma ci deñ noos bàyyi ko wala bu fekkee ne defoo ko bul ko def ñaabu ndaw boo noosul di nga dégg champion ñaabu ndaw géejawaay dañu am ci yow yaakaar comme yeneen mbër ya fa nekk ni amee ci ñoom yaakaar mais rawatina yow ñaabu ndaw doon la seen ne la doo matoo mbër ñaabu ndaw duñ la seet di laajte kan mooy mbër bi mais bàyyi ci xel bu baax walaay noo sa mën a yàq lu la mën a yàqal la na nga ko bàyyi boo ko deful nag bul ko def mbokk yi dina ñëw ci beneen xale Laurent Ndiago 10 octobre 2022 bu ma juumul la dugg ci làmb booba léegi tamit mi ngi wone boppam moom tamit dina ñëw ci moom mbokk yi dina ñëw ci beneen xale muy naa koy Zarko moom tamit ndaanaan la gis ngeen ginnaaw tukki bi nee naa la retour gagnant la def ku tukki 4 ans bàyyi làmb 4 ans ñëwaat ci làmb 27 février 2022 nga daan mbay guy gi 15 mai 2022 nga daan Baye Mandione 15 janvier 2023 nga daan Ada Fass loolu retour gagnant la dina ñëw ci yow mbokk yi damay taxaw ci ki nga mooy Papa Boy Djiné foofu laay jeexale ak Yankaw Junior ak Koña ay ndaanaan lan te dañu tegle defet a metti boo takkul ngemb nag xamoo dara boo takkul ngemb ngeen baal ma sax ci kàddu gi di nga xam lenn ci làmb mais yenn mettitu làmb ak fi làmb toll doo ko xam ndax mosoo takk ngemb man mi nga xam ne bu doon benn fan takk naa ko ngemb bu doon benn fan contact naa ko ba am carte d'identité bi xalil mu nekk nii lii ci sa nopp nga xam ne caaxaan du ko joxe yaakaar naa nag ku dundut yooyu yëpp ku demul contact yi ba booy ñëw doo mën a sangu sa loxo yëpp day metti sa yaram bi yëpp di metti nga contact ba nga xamante ne benn siwo ndox mënulaa sang di nga root paan wala ñaari siwo pour sangoo ko pour sa suuf mën a deñ nga contact ba ñëw amoo loo lekk nga contact ba ñëw di naan ay fonde bokkee làmb dafa metti xoolal carrière Papa Boy Djiné est-ce que xam ngeen ne Papa Boy Djiné géejawaay moo fa ëpp mbooloo bu ma ko waxee ñu ne waxati na xam nga fan laa ko teg Papa Boy Djiné day daanu di tegle defet te chaque làmb day andi mobilisation bu takk boo xamante bi ni da nga naan ñii fan lañ ko toppee loolu day ma jaaxal Papa Boy Djiné boo dee xool ay victoire am ci làmb mën naa ne 3 victoire lay doon wala 4 parce que premier combat ba ko Saalum 2 daanee ba mu ñëwee
dafa jëlaat beneen combat damay fàtte waa ji guy gi numéro 2 la xaw ma kana mu daan ko ñëw Clémenceau daan ko mu jël Nokia daal di koy daan xam nga yaakaar naa ne ay 3 victoire wala 4 la am mais xoolal combat am ak Lassander na mu jeexee coow am ca ba suspension sax bu ma juumul ñi ngi ko ci doon wax nga xool combat am ak Papa Yada daf ko ñàkk nga xool combat am ak Saloum 2 daf ko ñàkk daan na wulli aussi tamit maa ngi ko doon fàtte daan na wulli waat nga xool combat am ak Bébé Bismi bari na yuñ ci mën a wax mais xoolal Papa bu jógee li koy topp gaynde mbër nga de champion nga de série de défaite nag boo ci nekkee ñu la wërta daan sax dinañ la daan addiyee lay doon juy génn série de défaite boo ci nekkee ñu la wërta daan da lay daan nit di nga ko man fuuf ba mu leer na la yow kii yaa ko man nga bëree moom mu daan la ci biir làmb loolu nag des fois waneeg suñu boroom la suñu boroom deful lépp muy sotti kenn ku nekk destin de jë nga am li war a ñëw ci yow mënoo ci dara mais taalibe nga nag ku nangu dogal nga saa boo daanee da ngay ànd ak say mbokk nga dem ñibbi te chaque jour boo ñëwaatee di nga andiwaat fulla andiwaat jom andiwaat mobilisation bu takku lu la yàlla may nga dem ñibbi kon góorgóorlu te xam ne làmb noonu la même ki ngay bëreel làmbam neexut naan di faal loolu combat yërmande laa ko tuddee ku ci daanu rek yërëm naa la yaa ngi ca ndox ma combat yooyu nañ koy invité di boole ñaari mbër yu tegle ñetti défaite wala lu ko ëpp wala di boole ay ñaari mbër yu tegle 4 défaite wala di boole ay ñaari mbër yu tegle 2 défaite ku ci daanu da ngay waye di loolu baaxul nañ koy bàyyi dafa metti parce que saa boo daanee di reene alhamdulilah kee du mën a bañ a sant yàlla parce que ay jullit lañ parce que làmb ji doo daanu dee de boo daanoo da ngay ñibbi de du daanu dee de du daanu jël sa bakkan de du daanu jël sa jabar de du daanu jël sa mag de boo daanoo da ngay ñibbi boo daanee da ngay ñibbi combat yooyu nañ koy invité papa góorgóorluwaatal làmb mi ngi sa kanam te nga dem entraîner ji nga rey sa bopp ñu ngi nuyu suñu tànta ji bu baax muy Ndey Géey aw buru këram di ko ñaanal li mu bëgg moo ko xam yàlla na ko yàlla defal di nga dégg lu ne nag nday di nga dégg lu ne mais muñal de sëye ku siiw moo metti mënoo ci dara barke Cheikhul Khadim saa bu papa daanoo ñu ne jigu ko saa bu papa daanoo mu ne na bàyyi jabar ji ndax lan sa waay nattu ak ndogal yàgg na am ci réew mi ak ci bitim réew lii sport la day jeex du caagi nag yow kii yam a gën wala kii jiguma wala maa gën kii wala nangam nañ bàyyi loolu ñu ñëpp ñu ngi bokk ca Adama ak Awa lii lépp destin de jëla suñu borom dogaloon na ko seen diggante ñoom ñaar bu yàgg nan leen seetaan ñu nekk si jàmm ñu noppal leen ñoom ñaar bëggante nan leen jàppale ñu sëyi te yàlla tax ma tëj parenthèse boobu ñëw ci ki nga xamante bi ni mooy Yankaw Junior man nag Yankaw man xaw ma nan laa ko mën a waxee mais carrière yu Yankaw man Yankaw mi ma xam ci mbappat yi di ko seetaan Yankaw bu daan Pakala Junior bu Lamsaar bu mag bi Yankaw bu daan Likkuli bi finaalu ak rëg-rëg Yankaw bi daan xale bi nga xamante bi nii mooy Bébé Diène Yankaw bi daan X9 Yankaw bi daan keneen ak keneen ak keneen ak keneen Yankaw bi bëreeg ordinateur stade Iba Mar Diop chute am amateur yu bëri ne Yankaw moo daan mu def recours ñu ne ko ordinateur la daan Yankaw mii dem demi final Yankaw mii jël final ak Yankaw mi may gis ci arène bi bokkul de lan mooy problème bi mais tamit comme li ma waxoon rek laay waxaat parce que saa boo ñëwee ci mbapat yi da ngay daan sax yow da ngay jàpp nit daan ko te dañ naan est-ce que kii mën na ko daan mais da nga koy jàpp daan ko saa boo ñëwee ci arène bi du baax ma dee xool sa lambi arène yaa ngi ci ay 6 victoire 5 défaite bu ma juumul loolu tamit neexul dugg nga ci kalaaf ñëpp jox la favori na la yaa man te kalaaf ba mu jëwul neex doon de sa combat Kaaw Gourdin am na ay détails première chute bi Kaaw la daan nangu woo arbitre yi ñëw sifflé waat nga daan Kaaw nee na def na recours jox nañ ko victoire bi yow nee nga gisoo recours tegoo ci sa bët polémique amaat na foofu lépp ak recours CNG bi nañ ñu jàppale ci recours yi te yàlla tax kon Yankaw góorgóorlu waatal nga ñëw mbër nga gëm ko rek bu gaa yi gëmul ne mbër nga gëmal ne mbër nga de gaynde kenn dàqu la bëri kenn ëpp la doole kenn dàqu la xeex kenn ëpp la fiit bu la gaa yi gëmul gëmal sa bopp xam ne total lamb da nga koy téye carrière des fois day metti da ngay toog wét sa ruq ne lan laa def suñu boroom mais defoo dara app baa jotagul rek bàyyi saa bu app bi jotee dina ñëw billaahi képp kuy liggéey bul découragé wu
muy yankaw di keneen man mii di wax ak yéen tey tey micro bu ma la waxee fi ma jaar da nga naan déedéet du dëgg sa waay man li ma am ci ay métier ëpp na 5 métiers ban laa ci réussir ban laa ci dégg daali ban laa ci takke jabar ban laa ci defee leneen ak leneen du benn bi ma njëkkee ñëw Dakar bi ma jógee daara ja wàcc semaine laa toog sama sang ba nelaw muy Serigne Saliou ñu ñaan yàlla taas ñu ci barkeem yàlla yokki leeram te xaare ko àjjana ma ñëw Dakar fin 2008 laa ñëw Dakar bi ma fi ñëwee mécanicien laa doon njëkk a jàng ki nga xam moo takkan sama benn mag bu jigéen moom lañ ma booleel ma jàng mécanicien xëy ñaar yoon wàcc may raxasu muy të ma bàyyi ne lii moom du ma ko def ba ma jógee foofu peinture laa doon def peinture nii di ànd ak njaago yi jàng naa ko 3 ans wala 4 ans ba man ko nag lool sax ba fii may waxee yow sama mag bi moo jekk saa yi génn ma ci ñu naa koy Moussa Gueye ndax ñi may àndal du ñu ay jullit luy loolu man ñi may àndal baax nan donte duñ ay jullit mais nit ñu maandu lañ gëm seen diine saa bu julli jotee ñu ne ma Samsun maa ngi koy siyaar baax Samsun sama patron bu julli jotee mu ne ma sànnil turel bi sànnil peso bi demal jël dilian ba raxasu nga dem nga jàpp nga julli mais nag foofu la ko yàlla yemale woon ma jógee foofu ñëw di jàng téyeer nekk ci sama mag muy ñaw simple ma ne ko bëgguma simple bi di def petit fil jàng ko ba man ko ba beru ba def embauchement ma dem ba jënd sama machine u bopp di wàcc di xar matt ngoon nga dem ñaw sa kër ñi yor ay machine xam nañ loolu mujj naa bàyyi loolu xam nga ne ñëpp xam na ne téyeer après korité tabaski màggal dëkk bi day dëgër dara dootul am ci moment bi dëkk bi dëgër noonu dem naa fi defi maçon menebar maçon métit yàgg na de gaynde yow mi ci nekk gaynde da ngay muñ xam ne saa bu àpp ba jotee mu yomb fii kenn ku nekk fi mu jaar bu la ko dee nettali sax am na ñoo xam ne bu ma nettali woon fi jaar man damay lem samay dëbës ma dem toog xam ne man galeeruma man woor naa ba ngoon jot awma lu ma ndogoo bu dul benn di ñaar dama ko daa kal ci jàkka yi di dem wallahi barke Serigne Saliou dem ci jàkka yi di xaar mburu ak chocolat ak café loolu dal na ma fii Ndakaaru gii woor naa awma lu ma def ma xëy dem minee bari ji ànd ak sama benn xarit ñu naa koy Baye Sall maçon te mu dëkk fii may fàtte tur ba waay ginnaaw ndengaleer foofu la dëkk kenn ku nekk xam na ne kuule ni mu métte coulage mais mu nekk patron bu ma bëgg nag Baye Sall ànd naag moom fu nekk chantier dama daa def chaque semaine mu may fay di ma téyel xaalis ba mu bëri ma koy jox mbokk yi man mii di wax ak yow dem naa Colobane fajar dem ci bal bi jël ay tissu defaraat ay jiin ay yére jigéen bu dee jiin yi da ngay jël defaraat ñëw boole kook daakaande xam nga naay salaat weeraat mu wowaat nga lem jefar ba mu jekk nga gàddu teg sa fii dem wëri jaay mbokk yi man def naa loolu dama doon ambila ba bu ma wàccee samay tànk day poussière fu ma tëdd damay nelaw jaar naa foofu fi ma mujje mooy dem marché asalem di jënd ay tissu Pikine conteneur bu wàcc lu mu mën di jaay nga dem jënd foofu ñëw teg ci marché bi di jaay mètre 1000 francs mètre 2000 mètre 2500 mètre 3000 ci loolu laa mujjee ñëw ci làmb ji am na fu ma jaar ba tey yàlla traité ko bu làmb jeexoon damay am loo xamante bi nii mën naa ci jàpp parce que maa ngi métier ba léegi mais gaynde métit yàgg na ci doomu aadama fenn laay jeexale nag mooy li ma leen di wax neexut a dégg nag bu ma ko waxee waa APR yi dinañ jóg wala waa Pastef yi mais gaynde dëkk bi tar na de nii may waxee yéen rond-point yi nekk ci Dakar yépp oto ndox yu tàng yaa ngi fa ak police yi ah gaynde xoolal Adji Sarr ak Sonko li fa xewoon ana ñi ci deewoon est-ce que pertuñu ana ñooñu état ba mu fa demee lan la yëkkati 2 millions 2 millions ak bakkan lan moo gën 2 millions ak bakkan lan moo gën 2 millions yi lekk nañ ko seen famille lekk nañ ko léegi ñàkk nañ xale yi ne ku dee sa yaay juraat du dëgg de ku dee perte nga sa yaay buy juraat beneen nit lay juraat mais pas yow xamoo foo jëm gaynde man xeexuma xulowuma saagaawuma tojuma station tojuma Auchan sànniw may xeer defuma dara sa waaye dal leen jàmm bu fekkee ne taaw nga sa yaay yaakaar la toogal sa kër dëkk bi neexul de te fi mu ne nii dëkk bi dafa tàng jër nañ ci bàyyi xel nag saa bu élection di jub instant ñu ngi 2023 2024 lañ jëm dëkk bi day tàng képp ku ci yooyof bakkan da ngay faatu
képp ku ci dut sell di génnaale njàpp di ñaan ca la la yàlla may ak ci diine boo man di bokk saw fan day gàtt. gaynde fii ku dee perte nga bu la sa yaay yaakaaree nag sa yaay torox na. da nga ko doon bëgg a teral da nga ko doon bëgg a jàppale da nga ko doon bëgg a dimbali dee nga woon ko ginnaaw xamoo lan lay dund situation bi di continuer. bàyyi toog leen seen kër yi ñi mën a xeex nañ dem xeexi xëy na seen diine daganal na leen ko xëy na seen ngor may na leen ko parce que kenn ku nekk nag yaa xam looy xeex. am na ñoo xam ne dañuy xeex pour Macky Sall wàcc am na ñoo xam ne dañuy xeex pour Macky Sall toog man na xeexuma ci benn damay toog yéen ñiy xeex xeexi leen yéen ñuy toog leen yéen ñiy défendre Sonko dem leen yéen ñiy défendre Macky Sall dem leen man maa toog personnellement man Modou Anta sans frontière man maa toog ànduma cee kenn. sama yaay man la yaakaar ba tey amaguma kër amaguma oto amaguma doom am soxna yeneen ak yeneen di ma yaakaar tey bu ma xëyeen gaañu sama soxna du perte sama yaay du perte samay rakk duñ perte kan moo leen di dundal samay mag duñ perte kan moo leen di dundal yow nga dem saam sa bopp feenee ñu rey la léegi kan mooy perte ñu ñëw joxe fi benn 2 millions benn 3 millions balaa mat 1 an ñu lekk ko mu jeex yow nga perte sa yaay torox sa jabar ñibbi këram ak yeneen nañuy xalaat bala ñoo def. mbokk yi lii la woon di leen jaajëfal bu baax a baax di wax ne buñ fi waxee loo xamante ni jub na suñu boroom la bu dëngee ci ñun la ci gàtt xam-xam gi. di leen nuyuwaat yéen ñëpp nag di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay taxaw seetlu bee ma defoon gis naa félicitation yi Pape Abdou Fall woo na ma wax dëgg yàlla félicité ma bu baax daje nañ léegi sax ci dëj bi mu wax ma ko félicité ma ci ku ci mel ni ku ci mel ni ki nga xamante bi ni mooy Kanji production aussi tamit moo njaay directeur Ibulaay bi taxawal caat Daawda Fall ak Youssou Ndour moom tamit félicité ma ci bari na ak Satou Ba suma xarit bi doomu nday Babacar borom marché Petersen maa ngi koy siyaare bu baax a baax nga xam ne Satou Ba moo ma booleeg moom émission bu ma am mu sañsel ma lu rafet maa ngi koy siyaare ak sama téyër Aliou borom Ramdan Couture maa ngi koy siyaare bu baax a baax mbokk yi di leen jox di daje àndoon ci liggéey bi ak Khalil caméraman bi nga xamante bi nii moom tamit sonalu ma ci dara waaye tamit léegi jotam dootul am ndax mi ngi jëm màggalu Touba isbu la day dem kuréel yi isbu tarxee di ko jaajëfalaat bu baax a baax di wax ne gars yi waa kuréel gi nan ma ko abal rek ba après màggal gi jeex du mën a ñàkk di leen siyaar bu baax a baax nag waaw di leen wax ne la le 11 février Assane Ndiaye moo woote ci diggante Gàkku 2 ak Bébé Diène Cheikh Super Jamono ak ki nga xam mooy Boy Sey numéro 2 Boy Jaxaaw Baye Mandione Junior Boy Dakar Ronaldinho Eumeu Junior ak xale bi nga xamante bi ni mooy Malam Ñaani numéro 2 bari na combat yi neex na le 12 février Eric Favre moo woote ànd ceeg Line production Bombardier ak Tafatine Caatu Yaraax Mambala top 5 Wës Jàmbaar ak Boy Ñaan numéro 2 bari na ay ndaanaan yu ci daje loolu ci mois de février bi la waaw yaakaar naa ne loolu am na solo ci dëj bi laa daje woon ak ki nga xam mooy Pape Abdou Fall mu may wax loolu waaye tamit di jaale ki nga xam mooy Serigne Modou Niang di ko jaale mondu làmb yépp mbokk yi nañuy fàttaliku ñi nga xamante bi nii tamit dañuy génn àdduna Assane Diop nekkoon na fi de Papa Yada suma xarit bi ba léegi maa ngi yor numéro yaayam dañuy déggante mais da ngay faatu rek Assane bi muy dem Assane Diop Papa Yada bàyyi na fi soxna bàyyi na fi doom mondu làmb ana ñi fi nekkoon di jëflante ak Assane Diop duñ dem ñu jàppale maire bi soxla na ko di mais du génn di tàllal loxo de mama ami du génn loxo di tàllal loxo fenn parce que ngorom mayu ko dignité mayu ko mais mondu làmb nan ko jàppalee làmb nañu bàyyi ku dee ñu fàtte la ku amatul duñ la topp buñ la xamalul dara yàq sab der ay waay mën ak làmb waay am na ci tet yu baax nag mais am na ci nit ñoo xam ne buñ la gisee ñi ngi lay gis buñ la gisut gisatuñ la Papa Yada nañ ko bàyyi xel Jules Balde Junior yaayam a ngi fii Pikine nañ ko bàyyi xel teral yaayam rek moo ko taxan a jóg wutal ko kër tabaxal ko defal ko leneen moo ko taxan a jóg nañ ko bàyyi xel Boy Bambara l'ancien champion lu nekk def na ko fi Père Double Less Père Balla Gaye Ndour man dama gëm Siteu xam lan moo tax dama ko gëm dama ko bëgg xam la moo tax dafa fonk ñi muy àndal donte mbër yëpp ñi ñuy àndal fonk nañ leen mais Siteu da cee rawati lim defal Fodé même bu dee xaalisam dugg ci te xaalisam dugg na ci de te ñaqam bi ñuy kuule moo yëgan ci étagel bi ànd ak ñoom Abou Ndiasse ak Boy Sadio ak Caatu Fora ñëpp ñuy kuule kër gi daa woote liggéey ba pare jiitu ci ñu defaral kër Fodé ba mu yegg Abdou Seck ànd naag moom ba Almadi 2 ca ginnaaw àllu baay ñaa xaw ma fan mu ne ma Siteu ba muy bëreeg naaru sogaas la ma dagal fii
gaynde nit boo dee ànd ak moom fonk ko bu fi nekkee bu fi jógee mondu làmb dañ jàpp ci loolu CNG bi aussi tamit ci dagg mbër beeg ci assurance yeeg ci mbër yu feebar yeeg yeneen ak yeneen beneen vidéo ngi fi dinaa ko def dawuma ci dara nag xam naa dinaa ci dégg lu nekk mais amul benn problème di leen wax ne leen uridu ila lislam mastataxtum wa ma tawfiqi illa billahi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh di leen jox seen wàccuwaay di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production Khalil jërëjëf